asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di siyaar mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar wit fee rek vidéo bu gàtt rek xam naa ne vidéo bi du gudd voilà ku nekk xam ne ni actualité Sénégal bi taw yu bari yi nga xam ne wàcc na fii ci Sénégal ci gox yi fasantikoo fii ci Sénégal voilà daanaka mën naa ne ñu ci baree bare génn nañ seeni kër voilà xam naa ni sax xam naa ni tey dinañ wàcc ci terrain bi am quelques vidéos yoo xam ne nii waaw dinañ leen ko jox boo defee nag foofu sax daanaka mosuñu fa dem di fa def vidéo waaye fi mu toll leen naan dafa jot wax dëgg yàlla mosuñu fa gis tamit benn site internet wala benn télé boo xam ne dem na foofu def ay reportage muy Touba forage su Baylat tey nag xam naa ni dinañ fa dem wan leen ay quelques ndox yoo xam ne nii ci biir kër yi foofu noonu xam ngeen ne ñun nag moom daanaka yéen nañu gën a xam seen position fi ñu féete ndax gis nañ ni état bi fi nekk nii ñi ngi def seen képp lay kattan ci ndox mi nga xam ne nii moo nekk ci Sénégal ndax fu ñu xam ne foofu ndox ma nga fa rek danañ fa yebal seen camion yi wala ñu jox leen ay moto voilà boo ko defee ñu wiidal ndox mu dem waaye foofu nag day barabu ndox boo xam ne yàgg na fa ay ati at wax dëgg yàlla saa su nawet jotee ñoom dañuy bokk ci ñi nga xam ne nii dañuy inondé voilà loolu nag xam naa ne tey dinañ fa dem def ay reportage wan leen ko yéen xam ne nag barab la boo xam ne nii ndox moomu yàgg na fa voilà nawet bu jot bu nekk dañuy génn voilà dañuy dem ñu abal leen kër ñu génn daal voilà kon loolu tey dinañ ci def vidéo voilà su ko defee nag ku leen mën a dimbali rek nga dimbali leen voilà soxla nañ moteur soxla nañ tamit camion yi ñëw foofu noonu voilà pour ngàccal leen ndox mi waaw ndox mi nag fépp la voilà fépp la voilà ndox mi bari na bari boo xam ne nii ndax maa ngi gis ay vidéo yoo xam ne nii fële la xewee ci pakistanais yi gis ngeen tey jii ndox moomu nga xam ni wax dëgg yàlla bari na fa bari wax moom daaneel na sax ay kër maara day taali voilà këpp na ay oto daaneel ay pont kon xam naa ni wax dëgg yàlla Sénégal ñoom eggugun foofu noonu Sénégal nag moom fi ñu toll mooy génn sa kër voilà yàlla na yam foofu noonu wax dëgg yàlla kon ndox mi du question ni maanaam Sénégal rek la àdduna bi yëpp daanaka mën naa ne fi ñu toll ndox sonal na leen ndax xoola ko xool mbënn ma nga xam ne moo am fële ak ndox mu bari ba nga xam ne moo am fële na ca Pakistan daanaka yow maanaam dootoo ñaxtu dootoo wax voilà ko xool pakistanais voilà ak ñun fi ñu toll tey wax dëgg yàlla da ngay santaat yàlla bu baax a baax xam ne yàlla kon wax dëgg yàlla dimbali nañu ñun dañoo yem rek ci génn suñuy nekk waaye pakistanais nag moom pakistanais yi nag gis nga leen seen ndox mi seen géej gi fàq ñëw mu nekk lu doy waar voilà kon daal tey bay boon ngeen xaar Fall 94 ci ay reportage yoo xam ne dana leen ko indi lu jëm ci wàllu ndox mi voilà wax dëgg fa yàlla nag li ñu naan ndox mi dafa bari ndox mi moom dafa bari nag moom bari na lool waaye ñu dimbali leen rek ndox moomu daal dañoo fas yéene wàcc ci terrain bi def ay reportage maanaam daal vidéo bu duggee ci internet bi nañ ko tagee nañ ko partagé bu fekkee nañ ko sem bu ko defee autorité yi nga xam ne nii ñoo ci mën dara ñu jàppale leen waa Touba forage su Baylat dinañ fa dem nag bu soobee yàlla waaye vidéo bi rek vidéo bu gàtt la woon rek ngeen xam ne daal tey dana wàcc ci terrain bi ndax man nag daaw dafa am sama benn caméra boo xam ne nii voilà dama koo am dañ ma koo jox waaw ma dem jaamar sa occasion sa waaye caméra bi tàbbi ci biir ndox mi benn kanu bu ndaw boo xam ne nii macha allah vraiment ay vidéo moom macha allah waaye noonu laa ko ñàkkee moo tax daal vraiment daanaka reportage yi voilà daf may jële kaw moo tax daanaka yenn kanu yi sax bu ma ko amatee léegi dootuma ko yóbbu ci ndox mi voilà yóbbu téléphone mooy gën sax yóbbu kanu ndax kanu bu daanoo ci ndox rek ñàkk nga ko boo amul sens 1000 sens rek da ngay ñàkk da nga koy ñàkk voilà moo tax téléphone iPhone wala yeneen téléphone yi nga xam ne voilà dina mën jël ndox yooyu dina moom la ñuy yóbbu voilà parce que xam nga matériels yi seer na te daanaka yaa ma gën a xam boo ko ñàkkee voilà yaa ma gën a xam voilà comme ñun dañuy li ñu naan débrouiller rek débrouiller voilà yenn matériels yi boo ko amee danga ko war a sàmm waaye voilà kon mu ngi noonu bu ko defee nag ngeen xamee ko noonu rek tey daal dana wàcc ci terrain bi
wan leen ay quelques vidéos bu soobee yàlla kàtt na suñ borom. voilà léegi bi ci des tamit mooy actualité mooy xaw ma Doudou Coulibaly la xaw ma Doudou Coulibaly xaw ma Adja Coulibaly daal xaw ma voilà c'est parce que mooy ki nga xam ne ni moo fi nekkoon nii wala xaw ma Ousmane Sonko xaw ma waa Pastef bu ñu jëlee réew mi woo leen ma Adji Sarr yi kenn xamul daal waxoon na fi ay wax yoo xam ne daal wax yi doy di daal xam naa looloo ko topp nag ñun ñeeg ba wax dina wax ju rëy ban téyeti ko voilà gis nañ nag fa mu ko waxee woon voilà comme toogandoo loon di ko wax mu yor site internet boobu muy Aïssatou Diop Fall loxo ma ñëw na fi di wax waxi kasaw yoo xam ne voilà ba mu xamee ni wérul te moom wérul lan lay toogee ci ay plateau di wax lu ko leerul xam nga tamit lii mooy Sénégal quoi voilà yéen au lieu que ngeen araftu ko xamal ko ni ko lii ngay wax nii jaaduwul xam nga waa da ngeen a yaakaar ne maanaam adduna bi benn porte la wax nañ leen ko waxati leen ko ku toog ci sa rajo wala nga toog ci sa plateau di sosal ay nit nga jàpp ne loolu noonu moom mën nga ko def ba pare mucc ci déedéet léegi nit ñi renseignement yi dafa bari ci àdduna bi maanaam turquien yi am nañ fi ay renseignement yoo xam ne ak yeneeni nationalité yoo xam ne am nañ ay renseignement fi boo toogee ci ab plateau wax loo wër ta wax voilà buñ leen ko traduire dañ leen topp ci yoon bu leen seen réew topp ci yoon dañ lay topp ci yoon voilà kon yaakaar naa ni ñu woolu ko rek laaj ko lan moo tax mu wax loolu noonu voilà bu ko defee ñu teg ko ay sanction bu ëllëgee nit ñi xam ni plateau yi buñ ko toogee di tudd ay président yi jàmbur di wax naka sudul noonu voilà yar bi daal ci seen kaw bu ëllëgee nit ñi mën cee tirer leçon adduna bi dafa ubbeeku de toog fa nga toog wax ci président jàmbur loolu la neex voilà comme yéen amu leen respect ci Ousmane Sonko koy voilà jox leen ko wàccu waayam koy leen koy ñàkke war ma saa su nekk rek voilà léegi nag lépp lu ngeen wax ci plateau ci président jàmbur lu leen ca fekk rek ngeen xam ne yéen a ko def voilà moo tax Coulibaly la xoma Aïssatou Diop Fall bul sonal nit voilà sa plateau la toogee wax la muy wax nit ki ba mu xamee ne wérul voilà ba mu xamee ne wérul buñ ko jàppee buñ ko dugalee ci ndu musul gi day déclaré ni wérul kan lan moo tax mu toog ci plateau yi di sosal ay nit yoo xam ne li mu wax dara nekku ci baatu bandi kay boo ko waxee ay président ak premier ministre kay lu la ci fekk yow yaa ko def nekk leen ay nit voilà toog ci plateau yi wax dëgg yàlla di joxe information yoo xam ne lay leer na information yi da koy joxe ba pare sa waay dund sin gi fekk la ci teru ko voilà moo tax sax su may wax ne baatu journaliste yomb na quoi man journaliste laa mais jëfe ko moo jafe voilà da nga doon journaliste yow ñu jàngal la lan mooy rôle journaliste bu dee communication ñu war la koo jàngal ni la lii nga war a wax lii nga war a wax lii boo ko waxee lii mën na la cee fekk aywa nga doon ko ba pare di wax lu la neex mel ne journaliste moom ñoo moom réew mi quoi déedéet bu ngeen waxee lu ngeen war a wax nekk ay journaliste bañ a nekk ay journaliste ci yam voilà yar bi da lay dal voilà bu ngeen nekkee ay journaliste nga xam ni yéen seen kàddu day dem fu sori lan moo tee ngeen di wax li ngeen xam ne ni moom ngeen xam moom ngeen am ngeen yam ca loolu noonu waaye du ngeen ko defee da ngeen di jéggi rôle journaliste voilà di wane ni yéen ay journaliste ngeen loolu journaliste du tee ñu teg la ci yoon de réew mi day sensé de voilà loolu xam leen ko bu baax a baax voilà ay idole ngeen war a doon ay royukaay ngeen war a doon information yi ngeen di joxe nit ñi di leen xaar temps réel dafa war a leer dafa war a wér ay sos maanaam journaliste du sos journaliste warul sos li mu gis rek la war a wane li mu xam rek la war a wax jeex na yam ca loola jeex na loolu mooy rôle journaliste waaye dañuy xaabaabal yokk ci maanaam fi mu toll li xew kenn xamul lu mu doon voilà sama gars yi 94 Walf Sénégal daal lii la leen indil way leen di abonné way leen di partagé way leen di seb way leen di commentaire waa diaspora bi xaar leen ñu tuuti rek dana indi benn reportage boo xam ne ñu jëm ci wàllu ndox mi ndax taw démb bi kat daa bari lool voilà te wax dëgg fa yàlla audio yeeg vidéo yi yëpp ñu ngi koy jot voilà yéen du ngeen génn di ñëw di jël fii voilà xam nga yéen ay patriote ngeen waa Pastef ngeen voilà xanaa yéen du ngeen jël voilà yooyu yëpp nag tey dañoo bëgg nag wàcc terrain bi wane tuuti ay quelques vidéo bu ko defee nit ñi xam ne fii la fi ñuy dem nag wax dëgg fa yàlla ndox moom yàgg na ñuy indoone moom waaye wax dëgg fa yàlla daanaka yaa ma nga xam ñoom duñ jooytu duñ def dara tey nag buñ fa demee di wane foofu noonu rek xam leen ñooñu dañ leen a war a wallu voilà dañ leen war a wallu ndax yàgg nañuy indoone laaw ay at dañuy indoone mais da ngay gis dañuy wane fépp waaye foofu duñ fa dem waaye tey nag danañ fa dem voilà ndax nag liñ naan bu sës nga dañoo sës si miir bi nag moo tax ñun 94 Walf Sénégal daal danañ fa wàcc fële ci Touba forage Baye Laat
ñu ngi leen di jaajëfal.